Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. moo tax soo ko xasee ba jël. la nga jotoon a passé yëpp. jaratul nga cay ragal. jaratul nga cay tiit. wérd bi garanti na loolu. li des nag mooy ca la nga jëm. benn mbokk mës na ko wax Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. nee na benn mbokk mës na ko wax Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. daan naa leen ko nettali. nee na daan nañu ko nettali. dafa ñëw ci moom jël tariqa bi. di wasifa. di laazim. di def li tariqa bi santaane yëpp. benn bis mu ñëw ci moom. di jooy. Alhaji Abdoul Aziz Sy ni ko lan la. mu ni ko damay xalaat. la ma daan def. bu yàgg. ba ma jëlagul tariqa bi. te xamaguma la woon. Alaaji Abdu ni ko. loolu ngay xalaat. jaratul xalaat. ndax yàlla jéggal na la. ba nga jëlee tariqa. xam nga léegi luy sa problème. mooy nga toog ci benn jamono. te xalaatoo ma man. mi la jox wér bi. loolu mooy doon sa problème. soo bañee am problème. bis boo xëyee rek. di ma bàyyi xel. pourtant bàkkuwul de. dafa xam ni heure bu koy bàyyi xel. dina bàyyi xel. lam ko jàngal. ak lam ko wax. moo tax mag ñi ay hakim lañ. am na loo xam ni la koy may. mooy méditer. ci sa kilifa. ndax booy méditer ci moom. kàddu ya da nga koy déggaat. lam la jàngaloon. day dellu si waat ci yow. boo koy gis. da ngay bàyyi xel sa jaamu yàlla. am na nit ñoo xam ne ku leen di gis rek. daal di jóg. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif.